mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum daara Abdou Ndiaye moo fas yéene dikk ak yéen ci dellookaayu nit ki ci tolluwaayu jamonoom ndax jamono ju ne nag ku am loo gëm day baax ne jamono jaxasoo nga cay dellu ngir mu mën laa dimbali ca fa nga jëm ëllëg. yàlla daa bindee nit ay bëgg-bëgg ak xir ak bànneex yu amut fu ñu yem moo tax bu ko loolu leerul dana ko yóbbi mu xuus ci moomeelu jàmbur te du ko yëg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama boo ko joxoon ñaari xuri wurus ba mu fees dell mu wut bu ko ñetteel maanaa nit koo gis di ko ñee ci lam am ba sañoon jël li nga moom ngir mottali ko moom ci boppam. diine daa séddale moomeel yi ku ne war a xam li moomal boppam ak li keneen moomal boppam ak li ñu war a bokk séddoo bu amut xër gi yàlla binde nit ak bànneex ak bëgg-bëgg dana ko bijji mosaaraan ci moomeelu jàmbur te loolu benn diine nangu ko. boroom xam-xam yi dañoo wax ni ay wum mën a doon lu mu tuuti tuuti jërta xeeb ndax ay wuré wu ne ci lu tuuti lu bàyyee ko dégg nga leer la fa am fan yi ñun ñëpp xam nañ ko donte ñoom ñëpp ay mbokk lañ te koy xalam mën nga ci tirer leçon bu yaatu. li ñuy wax fuqule mooy ñàkk a doylu loo gis jàpp ni ci yow la gën a jekk ku koy def boo moytuwul yaay doon sansub ñu néew doole boo xoolee weñ mi gën a fuqule moom lañ def mu doon dundub jargoñ mi gën a doylu. ku mel ni Cheikh Saliou Mbacké ñu bari dañ ko daan farale gone yi ñëpp nit la bëgg nit waaye gone daa gën a néew doole moo taxoon mu gën a fes ci loola. man lam tufitu surufa dahra tajribatan fii maa yuhawilu fal yarha mahal hamali dañ ne koo xam ne li ngay dajeek ci jamono mënoo cee jànge ngir mën a jéggi jafe-jafe yi mënoo cee jànge ngir mën a mucc ci jafe-jafe yi boo yeboon nag nga ànd ak xar yeeg bëy yi te for yi xam ni yéen a bokk àtte wasalaamaaleykum.